أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki julli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bañ sante yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di rafetlu bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ñu fas yéene ànd ak seen jotaay bi ñuy tuddee Manbahoul Ilmi di baluwaayu xam-xam ci seen ñetteelu jotaay bi nga xam ne fas yéene nañ ko ànd ak yéen waaye di ko tënk rek ci ba léegi almuridiya. comme niñ ko doon waxee almuridiya dafa am ay ponk yoo xam ne moo ko téye lu ci mel ni al ilmu al ibada al xidma al amal luy jaamu yàlla liggéey xidma ak tomb bi nga xam ne incha allahu taala moom lañ fas yéene waxtaane muy al adab muy ay teggin yi bokk na ci ponk yi nga xam ne ay cëslaay la yoo xam ne ci yoon wi la nekk ndax bu ñu xoolee yoonu murit mbooloo la moo xam ne dañoo daje di jàppalante di dimbalante ci seen biir waaye ku gis mbooloo mu toll noonu ak dayo bi mu am ak nim sosoo man da ñàkk mu am lu mel ni ay relation ak ay jàppalante ak ci ca aju nga xam ne faw danay am ay charte wala ay ponk yoo xam ne moo leen di tënk ñoom it nga xam ne ci la ñuy mën a sukkandiku ngir wéyal seenub liggéey ndax yooyu ci la ñuy sukkandiku mu mën a dem te kenn ku ci nekk dafay am fu ay xàqam di tàmbalee am fu mu yem fi kii fi ay xàqam yem fa lay xàqi moromam tàmbalee fi xàqi moromam tàmbalee fa lay xàqam yem nga xam ne loolu dana waral ak dal am ci ñoom akuk jub ak kenn ku ci nekk rek respecté sa morom te it dana waral réew ak réew kenn ku ci nekk respecté sa morom moo xam ci nit ñi la wala ci nu mën a doon yooyu nag ci ñun noonu lañ koy tuddee ci almuridiya te it bokk na ci nag li nga xam ne lu ñu xam la mooy réew mu nekk ak moromum réewam danañu wuute ci seen façon jëflante moo xam ci wàllum aada la moo xam ci wàllum diine waaye nag cosaan li wala sabab bi mu ngi cosaanoo ci diine yi nga xam ne ci la ñuy dund maanaam ki nga xam ne ab jullit la ak ki nga xam ne du ab jullit donte dana am yoo xam ne moo leen tënk ñu bokk ko waaye am na yoo xam ne danañ ci wuute ndax seeni diine bokkul. moo tax da ngay fekk ci réew mu mel ni Sénégal mën a wuute ak réewu Mali ci ay doxalin wala Gambie wala Guinée wala feneen fu mel ni ñoom waaye nag bu ñu gisee teggin yi nga xam ne wala yoon wi nga xam ne moom la Serigne Touba radiyallahu taala anhu bind fas yéene nu jaar ci di ci jëflante da ngay gis ne jëflante la boo xam ne bu mucc ayib la ndax mu ngi tënku ci alxuraan ak sunna ak aada ak ki nga xam ne mu ngi ko doone ci ay maamam te lislaam dal di koy segg ba pare dal di koy apprécier nga xam ne boo xoolee ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon donte nekkuñu woon ay jullit waaye dañoo doonoon ñoo xam ne dañoo amoon lu ñuy bañ am lu ñuy jomb lu ci mel ne wax lu dul dëgg daawuñ ko nangoo def ndax am na lu ñuy bañ jël alali jàmbur wala war ak yu demee noonu donte nag nekkuñu woon ay jullit waaye loolu dañoo bokkoon ci si nga xam ne moom seeni gëm-gëm la waaye loola it ba lislaam ñëwee daf ko apprécier saxal ko ba nga xam ne dafa bokk ci ponk lislaam yi nga xam ne nit ki daf ko war di bàyyi xel di ko def ba mu mujj jikko yooyu nga xam ne dafay nekk màndarga ci diine lislaam nga xam ne ci la wuuteek yeneen diine yi te it ku mu rawit ci la rawee ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ba mu koy takk daf ko tag ci jikko wa innaka la ala xuluqin azim nee na ko lépp luñ bind yaa ci gën kon loolu am na lu muy tegtale yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla suñ borom subhaanahu wa taala moo ma yar daal di rafetal sama yar kon loolu day tegtale ne ab yar
wala ay teggin am na wàccuwaayu mag bu am ci diine lislaam ginnaaw ba mu demee noonu nag Serigne Touba mbooloo mi ko topp mu sos ko faw dana am ay cëslaay yoo xam ne ci lañu mën di sukkandiku ngir di wéyal seenu jaamu yàlla ci nam gën a rafete ak seenum jëflante ci seen moromi jullit ak seenum jëflante nit ki ci boppam ak seenum jëflante ak ñeneen ñu dul ay jullit nga xam ne ci lañu war a sukkandiku ngir dund gi mën a jàkk mën a am ak dal ci ponk yooyu nag incha allah danañ ci ponk boobu danañ ko fas yéene tërale nii mooy bi ci jëkk incha allah ban wàccuwaay la ay teggin am ci yoon wi maanaam yoonu murit ñaareel bi mooy lan mooy ay teggin dëgg-dëgg ñetteel bi incha allah te moom la ñuy mujjee mooy maanaam yan façon teggin moo am ponk bu njëkk mooy ban taxawaay wala ban place la ay teggin am ci yoonu murit ku ne xam na ne yoonu murit ay teggin mooy ponk bi ci gën a mag mën nga ne wala mooy ponk bi ci ëpp solo ndax daanaka yoonu murit boo ci génnee ay teggin daanaka mën nga ne dara desatu ca moo tax taalibe bi dégg jàngale woo ak junj boobu ba mu nekk seen màndarga nga xam ne fu ñu leen gis moom lañ leen di xàmmee ci jëflante ak seeni sëriñ ci jëflante ak ñu leen mag ci jëflante ak seen mbokki taalibe ak jëflante ak seen mbokki jullit ba ci wormal sax ñi nga xam ne nekkuñu ay jullit ba nga xam ne fu ñu leen gis rek fu ñu gis nit kuy dox wala mu jëflante ak nit dañuy xam ne kii ab murit la ndax jëfin wa ak doxalin wa ak waxin wa loolu nag mu ngi doon aada joo xam ne doon na ko ci ay maamam yar leen ci ba nampatal leen ci tàggat leen ci ñooñu it tàggat ci ñëw seen ginnaaw ba nga xam ne ñoom lañ ko gën a xamee donte nag tariqa yi jiitu woon la jiitu lu mel ni tariqatul xaadiri yooyu ñëpp amoon nañu lu ñuy tuddee al adab waaye nag Serigne Touba radiyallahu anhu ni mu ko jàngalee ba ñu sukkandiku ci moom da mën nañ ne mu jaddit la ci ndax njàngaleen mu mucc ayib doy na sëkk place bu mu ci am nga xam ne dafa bind téere spécial boo xam ne dafay jàngale nan la doomu aadama war a comporter woo ci société bi rawatina diggante ak boromam buñ ne société bi nag day dellu ci nit ki ci jëmmi boppam nga xam ne moom ci wàllu boppam nan lay comporter woo digganteem ak boppam xaq yi war digganteem ak boppam ba ca des mooy digganteem ak boromam subhanahu wa taala ba ca des mooy digganteem ak ay moromam mooy ay moromi jaamam moo xam jullit la moo xam duñ jullit waaye ala kulli xaal doomu aadama lañ teggin yi nga xam ne moo war a dox seen diggante mu bind ci téere nag ba ginnaaw ba ko lenn ci ay mbokkum sàkkoo ku ñuy wax sëñ Mor Gunda Mbakke bokkoon na ci ñi ko sàkku biir mu defal leen ab téere boo xam ne danañ ci mën a sukkandiku mu weyaat benn téere dal di koy tuddee Nahju Qadaa il Haaji nga xam ne moom la ñu mën nañ ko tuddee pédagogie bi nga xam ne moom ci la daan yare dana tekki wala dana firnde ne bokkoon na ci li nga xam ne dañ ko sàkku woon mooy moom sëñ bi radiyallahu anhu bi muy bind dafa wax ne hada wa inni lyawma zul ijaba ba'da al muridina zawil inaba xad talabu nazman xawa ta'adduba li yata'addabu wa dhaka wajaba id kullu man bi gayrihi raama ittibaa fa innahu yuxramu fawdan wa intifaa wa huwa fi daarayni xayru kandi wa xayru mactada bihi du iddi li annahu almunawiru aljanaani kama yuqarribu ila aljinaani wa yujibu almadxila aljiraani kama yubaidu an niraani nga xam ne bokk na ci li mu wax nee na yégal ne tey jii maa ngi jóg ngir tontu leen ci murit yi nga xam ne dañoo sàkk woon ngir ma bindal leen ab téere boo xam ne dañuy ciy sukkandiku ndax téere boo xam ne day làq ay teggin ngir ñu mën cee sukkandiku ngir ñu yaru ngir ñu mën a jaflante te jàppal ne noonu nag loolu lu war la ndax nit ki bu fekkente ne dafa xam li mu war a xam yëpp te àndul ak teggin dañuy wax ne ab saay-saay rek nga formé waaye nit ki bu fekkente ne dafa ami teggin te amul xam-xam maanaam mën nga ne baax ma la lañ formé ndax ku jóg da koy mën a jëfandikoo wala mu utiliser ko moo tax ñaar yëpp la sëñ bi daan boole. ndax dafa wax ne képp koo xam ne day sàkku ak topp yàlla wala mu bëgg ak yàlla te àndul ak i teggin nee na kooku de danañ ko xañ ak texe ak jëriñu ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala
ndax kenn mën da ak ci yàlla wala nga jëriñu ci yàlla ginnaaw nga jaare ko ci ay teggin loolu lu jomb la lu mën da nekk la ndax nee na ay teggin ci àddina ak àllaaxira mooy ngën gi coffre-fort bi nga xam ne nit ki dana ci jëriñoo waaye mooy ngën ji li nga xam ne nit ki dana ci mën a tedde ndax nit ki mën naa ñàkk xam-xam lool wala mu néew alal lool waaye nit ñi moom mën nañ koo rus nit ñi mën nañ koo bañit waaye du tee nit ñi danañ ko wekk danañ ko rus danañ ko jox ceer ngir ay teggin yoo xam ne yum am la dafay wax ne ay teggin ba tey mooy li nga xam ne dafay leeral ab xol nga xam ne koo gis da ngay mën a jëflanteeg moom koo gis da nga koy def ni sa bopp koo gis da nga koy naw waaye nag ay teggin ba léegi dafay jegeel nit ki yàlla suñ borom subhanahu wa taala ndax Sëñ Tuubaa dafay wax ci téeram bi tasawudu sixaar ne maa ngi leen di dénk ngeen bari ay teggin ndax ay teggin kat dafay bijji dafay ñoddi ab yiw ndax xam-xam bu bari lool te àndadu ko teggin du la jëmee fudul ci ab coono ak ay musiba nee na ay teggin ba léegi dana waral képp koo dëkkal wala képp koo nekkal wala képp ku mës a jëflante ak yow dana waral mu lay tagg waaye du yem ci tagg woowa it waaye dana waral maanaam yàlla suñu borom subhanahu wa taala dal di lay soril ci sawaram loolu bokk na ci li tax sëñ bi radiyallahu anhu dal di soññ mbooleem julit ñëpp rawatina murit yi ñu takkoo jëfandikoo wala sukkandiku li nga xam ne moo di ay teggin rawatina li nekk ci téere bi nga xam ne moo di Nahju Qadaa'il Haaj moo tax mu daan wax ne maa ngi leen di dénk yéen mbooleem jàngkat yi moo xam lu muy jàng ci làkk bu mu ko mën a jànge waaye ku mu mën a doon rek nee na maa ngi leen di dénk mboolem jàngkat yi maa ngi leen di dénk sama tontu bi nga xam ne sàkku woon nañ ci man ma taalifal leen aw yoon woo xam ne ci la ñuy mën a jaar ngir sukkandiku ci pour mën a jaamu yàlla gu wér wala ngir mën a jëflante goo xam ne kenn du leen xeeb. nee na ndax nekk na ci téere bi ay jikko ak i comportement yoo xam ne képp koo xam ne takkoo na ko wala meloo na ko wala mu ngi koy jëfee maam daf koy wommat jëmee ko ci aw yiwu mag ndax nekk na ci ak jëriñe loo xam ne képp koo xam ne am na pas-pasu jëm ci yàlla rek bu sukkandikoo foofa dana ko dimbali ngir mu mën a yegg fa nga xam ne fa la jëm ndax nee na ay teggin bu ko nit ki amee moo ki jàng ba jeexal téere yi ñoo yem waaye moo ki door a tàmbali ñoo yem ngir jëflante bu sell jëflante bu mucc ayib jëflante boo xam ne it kenn du ko xeeb ndax ay teggin amul kii am na xam-xam amul kii amul xam-xam ñëpp ñoo ci mën a yem ñëpp ñi ma ci mën a def mooy koo gis nga warmaal ko fonk ko ndax aw yiwam toll na noo xam ne du jeex te it ci moomu la ñu mën a àggee ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax mooy yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw ngir yéege nit ki ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci it li wane tolluwaay wi nga xam ne ay teggin am na ko ci yoon wi ci Masaalikul Jinaan dafay wax ne i'lam habana allahu fi daarayni bi fadlihi subhanahu nuurayni bi anna xayra ma bihi isdaana alfata talaasumul adabi xaysuma ata li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani fa kullu man bi gayrihi ramal wusul li xodratillahi fa xumrun la nabil nee na yëgal ne yal nañ yàlla may aw yiw ci àddina ak àllaaxira waaye xamal ne lépp loo xam ne nit ki dana ci tedde wala nit ki dana ci taaroo wala nit ki danañ ko ci nawe lu mu mën a doon nee na dara jiituwu ci ay teggin mu taxoo ki teggin fu mu mën a nekk ndax ay teggin kat ci la mën a àggee ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala te yéen ci ay teggin it ci la mën a nga xam ne moom la jullit ñëpp borom subhanahu wa taala nee na nag ak jëriñu wala ak ci yàlla wala dugg ci aljana képp ku koy sàkku leen lu ay teggin nee na kooko yëg ne ku xelam gàtt la koo xam ne yeewut léegi mu ñëw ci tuum ñaareel bi di wax lan mooy ay teggin ginnaaw bu mu waxee solo si nga xam ne am na ko ak li mën a jural nit ak lan la koy jariñ ak lan moo ko ci xar ëllëg daf lay waxal lan mooy ay teggin pour nga mën ko xam dëgg-dëgg
bokk na ci fi mu ko tudd ci ay mbinam yu baree bari nga xam ne tudd ko ci benn barab tudd ko ci ñaari barab ci téer yu baree bari wax na ko ca ngir nit ki mën koo jëriñoo ngir fonk gum ko fonk muy wax ne tariqatul adabi rahmatu saghir wajal mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arsi stawa nee na ay teggin bu la ko mooy nit ki kum mën a doon kum mag rek wala kum féetee at kaw rek mu yërëm ko waaye nag ay ku mel ni wayjur wala yaay wayjuru góor wala bu jigéen kum ci mën a doon kum mag rek wala ku toll at rek mu daldi koy yërëm maanaam waaye bu dee xale it ku ko mën a magit ak kum mën a doon mu jox ko cër waaye nit ki it kum mën a doon mu jël ko def ko comme boppam ku tolloog moom ay at mu def ko comme boppam ne ñoom ñaar ñoo yem ci yàlla ndax dañ ko daan tënk ne nit ki bu bëggee noppalu ku mu gis da koy jox cër ku mu gis da koy jox cër ndax dañ naa bu fekkente ne mag danga naa kii kat moo ma jiitu ci ay at moo ma gën a jàkk moo ma jëkk gën a jamono kon def na yiw xam ne man defaguma ko ba léegi kon kooku dana am bel wala bétub ñàkk ko jox war ma bu dee ki nga xam ne yow yaa ko féete mag da ngay jàpp ne kii kat maa ko mag waaye ma bakkaar boo xam ne xëy na moom defagu ko bu dee koo xam ne nag yéen a tolloo ci ayat nga jàpp ne kii kat maa ngi koy door a gis xam naa ne day moom ku fonk yàlla la ku fonk jaamu yàlla la ku fonk ak góorgóorlu la kon loolu ci gàttal mooy buñ doon xamle ay teggin maam ci gàttal mën nañ ne loolu moom mooy ay teggin ci maanaam mu gën a gàtt waaye bokk na ci it lépp looy def wala lépp looy jëf nga natt ko ci sa bopp nga xam ne lii est-ce que su ma ko defoon wala est-ce que buñ ma ko defoon dana neex ci man wala est-ce que buñ ma ko defoon dana metti ci man nee na loolu mooy li ñu ma tuddee définition bi li nga xam ne mooy ay teggin ci déggin woowu nag ci la ay teggin di nekk lu rafet waaye nag di ànd ak jëpp joo xam ne ni xel mu rafet daf koy nangu xel mu set daf koy nangu waaye di taqale ko lépp loo xam ne ni lu ñaaw la jëf ju salte la joo xam ne ni képp ku ko déggit du ko rafetlu moo tax ñu ne xel mu set nag buñ ko waxee xel mu set moom du wuuteeg sharia benn yoon xel mu set du wuuteeg sharia benn yoon moo tax mooy nattuwaay bi nga xam ne danañ ci natt waaye lislaam it bu ñëwee daf koy saxal daf koy apprécier ndax sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee gis nga ne suñu mag ñi nekkoon ci réew mi donte bari na ci ñoo xam ne nekkuñu woon ay jullit waaye jomboon nañoo wax lu dul dëgg jomboon nañoo war jomboon nañoo digge luñ dul def waaye jikko yooyu lislaam bi mu ñëwee def ko ab moo ci alxuraan ak sunna kon mën nañoo sukkandiku ci xamle bi nga xam ne moom lañ sëñ bi xamle ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko waa ji dikkalee di ko laaj lan mooy ak mbaax lan mooy def bakkaar mu ne ko al birr mooy ak mbaax mooy lépp loo xam ne ni yaa ngi koy def sa xel dal ci rek loolu ak mbaax la waaye lépp loo xam ne ni yaa ngi koy def sa xel dalu ci rek loolu jàppal ne loolu da ak mbaax bokk na ci li koy wane mooy nit ki fi mu nekk bu jógoon ngir mooy yàlla tey wala mooy yàlla gu mu mën a doon automatiquement bu ko bëggee def rek liy jëkk a travail xelam mooy maam faw est-ce que du ko ne du ko bàyyi léegi nag bu dëgëree bopp xelam mën na ko bàyyi mu def ko waaye moom ci wàllu boppam bu koy def du nekk conscience tranquille ndax xam na ne li muy def jaaduwut xam na ne li muy def it du loo xam ne lu lislaam digle la moo tax dañuy wax ne am xel mu set mooy nattuwaay bi nga xam ne danañ ci natt ak mbaax danañ ci natt bakkaar kon nu ñëw ci xaaj bu mujj bi te mooy xaaj bi nga mooy xaaju ñetteel bi lan mooy xaaj ay teggin maanaam ay teggin buñ ko séddalee ay teggin nag buñ ko séddalee ñaar lay doon moo tax sëñ bi noonu la ko séddalee ay xaaj boo xam ne day aju ci jëmm ji wala diggante mbindeef yi ci seen bopp ak xaaj boo xam ne day aju ci diggante jaam bi ak boroomam li nga xam ne mooy aju ci diggante mbindeef yi ci seen bopp mooy li ñu tuddee adabu zahir mooy li feeñ li nga xam ne nag mooy adabul baatin moom la ñuy tuddee li nit ki di seq ak boromam subhanahu wa taala
ay teggin nag ci jamono ji nga xam ne ci lañ toll ci jëflante bi ak fonk ko ak war koo jëfe dana war ci bépp jullit bépp mukallaf képp ku di doomu aadama mu fonk ko respecté ko nga xam ne daf ko war a jëf muy digganteem ak moroomam digganteem ak boppam ak lépp loo xam ne mooy li nga xam ne moom moo ko war la ci jiitu mooy nit ki lan la war a séq ak boppam maanaam nit ki ci bi boppam dafa am teggin yoo xam ne moo war digganteem moom ci boppam mu ne bu dee ci ni ko sëñ bi jàngale ci murit mooy ki nga xam ne day aju ci moom nekk ab murit mooy faw mu jox maanaam mu respecté boppam ba pare jox boppam xaq ji nga xam ne moom la yelloo ci saytu ko ci fonk waxtoom ci defar jëmmam ba ku ko gis naw ko ci defar jikkoom ci ku ko gis di defar jikkoom ci ku jëflanteek moom du ko xeeb ba mu nekk ab royukaay boo xam ne ku ko gis muy ñëw danga ko sopp waaye ku jëflanteek moom it danga ko naw dootoo bëgg a bàyyi jëflante ak moom moo tax mu doon wax ne wa min ta'addubika an la tanzura haqqan li nafsika ala sahsin tara wa an tara annaka lasta mustahiq shay'an min at-ta'zimi mimman yahiq bal iqtabiran min nafsika al adaba wala tutaliban bihi al ashaaba maanaam nee na li ci jëkk mooy nit ki mu bañ a xool ne am na xaq joo xam ne ni kenn yoral na ko maanaam ku mu gis rek ne jàpp ne moom moo ko war a teral su bëggee noppalu ku mu gisit ne jàpp ne moom moo ko gën mu bañ a jàpp ne kenn war na am xaq joo xam ne war na koo jëme ci moom mu war koo jëfandiku wala kenn war na ko magal waaye ne jàpp ne lépp loo xam ne lu ñuy defal nit la rek teraanga la jëflante bu rafet la moom moo ko war a def bokk na ci ba léegi mooy lu bokk ci teggin yi nga xam ne nit ki daf ko war a sax sàmmonte ak boppam mooy lu jëm ci wàllum ne ci jotaay toog nga xam ne bu fekkente ne dafa nekk ci ab jotaay bëgg a jóg na jóg ci ak wegeel ak respect ak buubu ndànk bañ a yëkkati ay yéreem bañ a toog ci biir mbooloo mi di jóg wala bañ a yëkkati suuf si wala muy ñëw fekk ñu toog mu daldi dugg ci seen biir waaye fu mu yem rek na fekk fu mbooloo mi yem rek bu ñëwee na toog foofu loolu sëñ bi rek doy na ci misaal bi way juróom génnee àddina sëñ Mbàkke Mor Anta Sali te ñu woo ko ngir bëgg mu dem ànd ak Lat Joor ngir fi mu féete woon way juróom mu féete ko fa sëñ bi biñ ko waxee dafa dox ay jéego yu gàtt taxaw ñu ne ko yegg sil mu dal doxaat ñu ne ko yegg sil mu leen fi baax na bu ngeen waxee dinaa leen dégg ngir sàmmonteeg nit ñi nga xam ne ñoom la daan bañ di jéggi ngir di leen gàllankoor wala di leen lor mu ne it bokk na ci teggin yooyu mooy nit ki fu mu nekk bu muy bari am po wala di recc luy àndu lu amul njariñ wala di def ay bruit bu bari wala mu yëkkati kàddoom ci loo xam ne daanaka jaru ko waaye nag nee na ndax loolu bokk na ci màndargaam dese ak woyofum xel ci ñim nga xam ne tàmm nañ lool nee na nag bu fekkente ne dangaa nekk ci ab jotaay nee na nga dalal saw yaram te noppi te bañ di wax ju bari lu dul ne wax ji daf koo aajowoo benn mu di wax joo xam ne wax ju mën da ñàkk la dañ laa jox kàddu wala nga war a jël kàddu ci loo xam ne yow sa xaq la wala nga nu jox la kàddu goo xam ne dañ laa laaj te buñ la laajee na nga tontu kem nañ la laaj te nga yem ca bokk na ci nit ki li xaq yi nga xam ne wala teggin yi nga xam ne war na ko sàmmonte ak boppam muy bum toll fu mu def ci mbooloo wala fu mu toog ci mbooloo bëgg faa nelaw nee na loolu ba léegi bokkul ci teggin yi nga xam ne moom la nit ki war a sàmmonteel ndax nee na nelaw ci biiri nit danger bu mag la ndax li ci nekk ci yeddaange kenn xamul nu mu toll bokk na ci it yi nga xam ne nit ki diggante nit ki ak moroomam muy li ci jëkk muy lu mel ni ziyaare seeti sa mbokk moom ci mën a doon nee na bu fekkente ne dangaa dem seeti nit ak ku mën a doon boo duggee wala balaa ngaa def dara na nga yëglu bi nag nuñ ko mën a defee baax na moo xam dangaa nuyoo wala dangaa fëgg wala ci yeneen xeetu yëglu gum ci mën a doon na nga yëglu buñ la bàyyee nga dugg buñ la bu
bu fekkente ne da ngaa yëglu benn yoon bàyyiwuñ la nga yëgluwaat ñaareel ba bàyyiwuñ la nga yëgluwaat ñetteel ba bàyyiwuñ la su boobaa na nga wàññeeku bul forcé dugg ndax su boobaa xëy na borom mën naa am mu nga fa mën naa am nekku fa mën naa am mu nga fa ne ci yeneen yitte yoo xam ne ni bëggul nga fekke ko noonu te mën a dugg moo tax na ngay dellu bu fekkente ne yéeglu nga lii alxuraan daf koo jàngale ne balaa ngeen a dugg fenn na ngeen yéeglu buñ leen bàyyee ngeen dugg buñ leen bàyyiwul ngeen dellu. ba léegi bokk na ci xaq yi nga xam ne dana dox ci diggante nit ki ak moromam mooy bu taseeg nit na góorgóorlu nuyu ko képp koo xam ne tase nga ak moom na nga góorgóorlu nuyu ko saafuwante ak moom jàmm sante ak moom nuyoo nag dafa am yoon nit ki bu fekkente ne da ngeen a tase ngeen nuyuwante saafuwante waaye nag ki toog kii dox moo ko war a nuyu kii dox ki war moo ko war a nuyu kon yooyu ñu bay ko waaye nit ki moom buñ la nuyoo ba tey war ngaa delloo am nuyoo ndax dañuy wax ne nuyoo sunna la waaye delloo nuyoo moom farata la nit ki bu fekkente ne daf laa nuyu te delloo woo ko fayoo ko nuyoo su boobaa da ngay am bàkkaar. nee na bu fekkente ne da nga nuyu moom na nga saaf moom bu dee góor la ak góor bu ñu dee dañoo joxante loxo kenn ku ci nekk na dëgëral loxoom ba mu xam ne yéeg ni moom kat kii muy nuyu dara la waaye bañ koo def ni ko nit ñi defee jox la loxo mel ni ku yor ci seen loxo wala jox la cati baaram wala buñ lay nuyu sax duñ la xool waaye na dëgëral loxoom ba mu yéeg ne yow mii kat nga téye sa loxo ba tey ngir wax ak moom saafonteeg moom wan ko ne kat nuyoo bi ak gise bi lu ma bëgg te ñaanal ko yàlla aw yiw moom it mu ñaanal yàlla aw yiw ndax sëñ bi nee na ay jullit yu tase saafuwante kenn ku ci nekk ñaanal sa morom aw yiw loolu bokk na ci li nga xam ne day far ay bàkkaar ba léegi bokk na ci li nga xam ne nit ki war na ko sa gisam bu mu toll bu mu nekk di geesu wala fu mu nekk di xool lu ko neex wala fu mu nekk di fa sànni ay bëtam ndax alxuraan dafay wax xul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim waxal jullit ñi nañuy dem seenam gis bu ñu toll fu ñu toll di xool lu leen neex ci lu dul aajo ju ko jar loolu nag dafa yaatu ba ci li ñuy tuddee réseaux sociaux yi ci la bokk nit ki amul droit di xool lu ko neex wala di seetaan lu ko neex ci jamono ju mu mën a toll ndax nee na loolu na ci li nga xam ne day tegtale ak réer te it bokk na ci li nga xam ne day indi woyofum xel te day indi maanaam néewub gis maanaam am problème um gis nee na ndax loolu waxu ko rek waaye dafay sukkandiku ci alxuraan ba léegi bokk na ci teggin yi nga xam ne nit ki war na ko sàmmonte digganteem ak boppam mooy teggini lekk buy lekk mu xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàngale woon ne ñun kat aw nit lañu woo xam ne duñu lekk lu dul ne dañoo xiif balaa ñoo lekk dañoo xiif bu ñuy lekkit balaa ñoo suur dañuy jóg kon loolu bokk na ci li nga xam ne nit ki war na ko sàmmonte ak boppam ndax dafay wax ne képp koo xam ne dafa jël itteem jëmee ko ci ak lekk ak jaxasoo ak jigéen nee na kookee mboolem jikko yi nga xam ne dañ koy ŋañ wala mboolem jikko yi nga xam ne dañ koy gotti moom la meloo nee na doy na sëkk nit ki buy lekk na lekk loo xam ne dana ca mën a sukkandikoo ngir mu mën cee topp yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ndax nee na wattandikul foqale ci jëpp jamono ndax foqale kat mooy cosaanu wépp musiba wala cosaanu wépp ay ba léegi bokk na ci yi nga xam ne ba tey nit ki war naa sàmmonte ak moom buy dox saa bu jógee ngir dox rek na dox ngir aajo waaye bu mu dox ngir dox nii nekk dox a ko neex wala daa amul lu mu def waaye fu mu jëg na ko aajo lal fu mu jëmit nay dox ngir xam ne yitte moo ko fa war a yóbbu waaye bu mu dox di ree ci loo xam ne daanaka jaru ko waaye bu muy doxit di jëm foo xam ne nii lislaam gërëmu ko donte yitte la waaye lislaam gërëmut mu dem fa wala muy wax joo xam ne lislaam it gërëmu ko nee na bu muy doxit bu muy doon koo xam ne fu mu toll day sànni bëtam di geestu fu ne di wërndeelu ay bëtam nee na loolu bokk na ci ak dese ak gàttum xel ba léegi bokk na ci yi nga xam ne war naa sàmmonte ak moom mooy
booy wax ak nit ak kum mën a doon moo xam yaa ko mag wala moo la mag wala yéen a tolloo ay at bu ko wax joo xam ne wax ju koy naqari la. masalan ngeen werante ci dara yow nga xam ne lii mu wax kat demewut noonu nee na bu ko wax ne waxoo dëgg wala dara waaye nee ko man kat jàppewuma ko woon noonu wala man nii laa ko xamee woon wala xëy na man maa juum doonte ab xale la sax yaa ko mag waaye bul ko wax joo xam ne wax juy tàng la wala juy metti xolam. nee na loolu boo ko defee yëgal ni yaa ngi ci njuumte te bàyyiwoo ci xel waaye bu waxee ci wax joo xam ne it xamoo ko wala jàppewoo ko noonu nee na dëggal ko te fonk ko te it nga teral ko te jàpp ne kat man jàppewuma woon ko nii wala fonkewuma woon ko nii wala kat man lii kon dama ko réere wala wax yu demee noonu ndax loolu bokk na ci baat yi nga xam ne dana bégloo nit ki dana ko jariñ te it du ñaawal te it du lor. nee na bu boobaa da ngay tàmmal sa gémmiñ wala saw làmmiñ wax ju baax ndax wax ju baax bis boo ko tàmmee da nga ci jariñu da nga ci jariñe waaye nag su boobaa it da nga ci texe ndax danañ la ci fegal wépp ay. teggin yi nga xam ne nag nit ki daf ko war di jëflante ak koo xam ne moo ko mag mooy ba ca jiitu mooy bañ a toog ak moom ci benn barab bañ a toog ak moom ci benn barab lu dul lu mën da ñàkk fekk sa kilifa toog wala koo xam ne féete na la kilifa nga toog ak moom ci benn banc wala ci benn jotaay foo xam ne mën naa ñàkk wala ngeen toog ci benn lal lu dul lu mën da ñàkk benn mu mel ni da ngeen a bokk foo xam ne ni jamono doxee ci barabu jàngukaay yi wala da ngeen a dëkk wala da ngeen a bokk sax fu ngeen dëkk loolu su boobaa doon loo xam ne lu mën da ñàkk la waaye nag nee na bul toog ak moom ba tey lu demee ne ci kawlal nee na su demee ba yëpp mën da ñàkk ba nga toog ak moom nee na nga toog ci weg ko ànd akuk dal ànd akuk doyadi akuk xeebu waaye nag boo toogee moom ginnaaw mën da ñàkk nee nañ bu ko sës te bu ko taqu ndax yi yëpp wala bul jeeg féete fi nga xam ne moo féete ci xar kanamam waaye bul talal say tànkit dal di jëm ci moom nee na it na nga dam sab gis di bañ di wëndeel say bët fu ci nekk. ba léegi bokk na ci nekk koo xam ne moo la mag nee na bu fekkente ne da nga dégg ci moom mu jëf muy wax sàkku ci yow aajo wala mu bëgg jëf yoo xam ne dañ ko jëfal nee na nga jóg gaaw jëf ko ngir xam ne kat loolu aw yiw rek nga ciy amee lu mel ni dafa yónnee wala muy sàkku aajo nee na nga ko defal loola comme mën nga ko te kemtulaay ko tan te yàlla rek tax. waaye nag bu fekkente ne koo xam ne yaa ko mag da ngay jëflanteek moom ci nga yërëm ko te di ko laaye biir te bañ a denc lépp loo xam ne ak laaye biir la gu koy jariñ wala nga bañ koo dencal laaye biir goo xam ne boo ko waxut amaana mën na cee lore. nee na nga ko gindi te wormaal mag ñi donte da nga koo gis ci ni jamono bi noonu nga jàpp ne ku xeebu la wala koo xam ne ku néew doole la. ba tey bokk na ci yi nga xam ne nit ki daf koy war a bàyyi xel mooy ki nga xam ne mook moom ñoo tolloo ay at ci jamono nga xam ne mën nañ ne ak maas lañ mu def ko ni boppam fonk ko respecté ko wormaal ko waaye nag da koy def ngir yàlla waaye jëf jum ci mën a doon it naf ko nat ci boppam ndax dafay wax ne wa kun maa naasi jamian dahraka kama tuhibbu ay yakunu maaka nee na lépp looy def nit da nga koy nat ci sa bopp da ngay nit ñi li nga bëgg ñu def la loolu ngay def li nga bañ ñu def la ko bul ko def nit nee na loolu su boobaa da nga noppul. bokk na ci ay tegginam yi nga xam ne daan na ko wax it doon ko dénkaane nga xam ne boo xoolee mooy tënku bi nga xam ne moo fi jaar yëpp mooy nee na ci ñetti mbir yi rek lay tënku mooy teral ku yàlla teral jey ku yàlla jey ku yàlla bàyyi noonu nga bàyyi ko noonu. mooy teral ku yàlla teral mooy kenn ku ci nekk la yàlla sant bu dee nit la yàlla santaana lépp mu nga ca la mu tere lépp bàyyi na ko te lam bëgg mu ngi koy am mooy kooku yàllaa ko teral nga teral ko xam ne yàllaa ko teral. waaye ku yàlla jey mooy li yàlla digle defu ci dara li yàlla sant li yàlla tere bàyyiwu ci dara lam bëgg mu ngi koy am xamal ne kooku yàlla suñu borom moo ko jey nee na nga bàyyi ko noonu. waaye nag nee na keneen ku dul ñaar ñi
nga bàyyi ko noonu xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko bàyyi noonu. kon loolu mooy li nga xam ne moo aju woon ci li nga xam mu ne war na ci nit ki digganteem ak boppam ak digganteem ak ay mbokki jaamam. mu des xaaj bu mujj bi nga xam ne mooy nit ki nan la war a comporté woo ci digganteem ak boromam. loolu nag sëñ bi da cee soññe ay soññe yu am solo ci ñu sàmmonteeg moom ci ay jamono waaye mu ngi ko tënk ci ñetti mbir mu daal di wax ne ay teggin day ñetti xaaj la. mooy amal adabu baynaka wa bayna rabbika teggin yi nga xam ne moo dox sa diggante ak sa borom la ci ëpp solo dañ koy tënk rek mooy ci ak taqwa mooy bàyyi xel yàlla. bàyyi xel yàlla nag buñ ko waxee mooy lum la digal nga def ca la nga ca man lum la tere nga bañ ko jege. di sant ay xéewalam di muñ ay musibaam ak i balaam di muñ ak loo xam ne dañ la koo tere muy mel ni bànneex bi nga xam ne dana jóge ci ak mooy yàlla nga bàyyi ko. ndax dafay wax ne bokk na ci ñaawi teggin diggante jaam bi ak boromam ak diggante jaam bi ak i mëneem ñenentam mooy lépp loo xam ne yàlla suñu borom dogal na ko ci moom donte xam na ko wala nangu na ko waaye dana am xalaatub ne diwa ma ko teg wala dara wala dana njort ne keneen moo fa jaar. nee na nag lii bis bu ko nit ki jàppee xamal ne kooku ku ñuy soril la ci yërmande yàlla ku ñuy jégali la mbugalam yàlla te bu ëllëgee bu ko tuubut yàlla suñu borom subhanahu wa taala mën na ko ca mbugalam. nee na lépp loo xam ne xew na it nee na bu mu ci gaarlul dara lu mel ni mu ne ak a neexoon yàlla def nangam wala man de jàppoon naa ne néewoo war a am wala ay budi woon nangam wala nangam ma waroon a am. nee na yooyu ba léegi dañ koy tere. nee na ba léegi bokk na ci teggin yi nga xam ne nit ki daf ko war a sàmmonteeg mooy moytu li ñuy tudde ruxas maanaam tatabur ruxas ak di tawil yoo xam ne yu sori la. bon li ruxsati sharan fala yantafi minhu taatika mubaaxan niami lam tanwi taatan bihi lil munami awi tawassula ilayha fa mata taxuduhu fan wi tajdu xayran yaa fata. nee na yàlla suñ borom bu la santee dara lu mu mën a doon donte am na ak woyofal gum la ca woyofal nee na nga góorgóorlu ba ca sa kemtulaay kàttan fa ca sa doole yam nga def loola. te mooy tëndeku ruxas maanaam yi nga xam ne ay ruxas yoo xam ne charia moo ko digle nga xam ne yooyu boo ko defee it dentu la ci topp dara waaye ñàggee def moom moo gën. nee na bokk na ci it teggin yi nga xam ne nit ki war na ko sàmmante ak boromam mooy lu muy def rek mu yëg ne yàllaa tax. lu muy def mu yëg ne yàllaa tax lu muy bayit mu yëg ne yàllaa tax lu muy defal nit mu xam ne yàlla rek moo tax mu koy def bu ko defee yàlla suñu borom mën na koo dimbali yu baree bari dana ci mucc. nee na bokk na ci teggin yi nga xam ne war na koo sàmmoonte digganteem ak boromam muy julli ci waxtu wa julli ci julli mbooloo ci jamono ju nekk di ziyaare borom xam-xam yi di bañ a lekk àll nit ñi ci turu diine ngir ne yow sa waajur kat xamee woon nañ ko diine wala ñi ngi la koy jox ngir yàlla wala ngir diine nga di ko lekk ngir war leen. nee na loolu ku ci saxit suñ borom subhanahu wa taala mën na laa gotti mën na laa sànq mën na laa mbugal. kon ci ab tënk mën nañ ni lii lañ indi woon ci lii di ay teggin nga xam ne dafa tënk woon ci ñetti tomb yooyu di aju ci diggante nit ki ak boppam ak boromam ak place bi nga xam ne am na ko ci yoonu murit ak li nga xam ne loolu la jaraloon sëñ bi ba mu taalif ci ab téere. kon xam naa dañuy jéem a wàcce foofu suñu kàddu lépp lu ci jub ñu xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ci dégg ñu xam ne ci jaam bi doon wax la hada wa sallallahu ala muhammadin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.